fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. bokk yi gannaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq bokki jullit yëpp di balu xaq ñëpp yàlla nu yàlla boole jëggal. bokk yi bis bi nga xam ne moom la ñuy séentu te yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm te ñu weesu ko jàmm te am ci ngërëmul sëriñ bi ko sëriñ bi lu jiitu bis bi di ñëw am na yett yoo xam ne sëriñ Touba sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar yàlla na fi yàgg te wér digle na ko. benn bi moo ko waxal boppam ñaar yi dañu ko cee wuutu. benn bi nga xam ne moom la waxal boppam mooy woote màggal gi fàttali jaar-jaari màggal gi ak li ko waral digle ca yam ca digle yàlla na ko yàlla jàppandalal ñépp. yeneen ñaar yi ci des benn bi mooy fàttali woon na lu jiitu weeru màggal gi teru lu jëm ci azaka. ñetteelu digle bi nga xam ne dañu ko caa wuutu mooy bokk yi nañu ko teertul ganam gu doon ñëw na ci jàmm yàlla na ko yàlla delloo ci jàmm te bàyyi fi ci jàmm. waaye bokk yi bu ñu seetee yetti ndigal yooyu mu digle am na ci boo xam ne moom lañ jël fab ko teg ko ci kaw yépp ndax jar na ko walla déet mooy teertul ko gan. bokk yi tudd nañ ay alal yu bari yoo xam ne waajale nañ ko ngan gi def ko ci te bokkut ak biir kër sëriñ bi moom moomi ganam waaye am nañu tudd ay somi xaalis yu bari ne danañ ko ci def te bokk yi mobilisation boobu mbooloo moomu ñu àndandoo def ko lu tee ñu jëkkee woon ko ci ndigali sëriñ bi jëkkoon a joxe ci fexe ba asaka yi daje ñu jox ko ñu ko war a jox te moo ne asaka santaaneef suñu borom la boo xam ne sëriñ bi du wax lu dul lu yàlla santaane ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ Touba te sëriñ Touba dafa layoo ak ñun ñëpp ba wàcc ndax amul lenn loo xam ne ki fi nekkal sëriñ Touba dana yëkkati kàddoom santaane ko te tegu ko ci ndigalul sëriñ Touba waaye sëriñ Touba it day fekk mu waaj ba noppi la ca koo koy def rek mooy jottalil ko waaye bindoon na ko ba teg mu fi sax ba faw waxoon na ne asaka yooyu bu ñu ko dajalee ba noppi benn jàngale na asaka ni mu toll moo tax sëñ bi di ko fàttali dal na ko yàgg fàttali waaye it leeraloon na ci bind moo xam ne ba mu ko bindeeg léegi yàgg na lool ay téere la waaye am na ci bu tudd tazawudu shubban mooy fa mu tàmbalee di wax ak waxambaane yi nga xam ne dañoo toll ci di yëngutu jëm ci lu seen yoon nekk ak lu seen yoon nekkul mu ne yéen waxambaane yéen ñépp laay waxal su ngeen bañee gàcceeg ëllëg àllaaxira ak kerseg àdduna lu ngeen di dugg na ngeen ci jiital xam gu leer nañ yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. téere boobu juróom benn téeméeri bayit la ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar téeméeri bayit yu manqué yaar boo demee ci juróomi téeméeri lu bayit ak ñaar fukk ak ñaar jëm ñaar fukk ak ñeent ca la ne asaka bu ñu ko génnee nañu ko jox ñii tuddut keneen tuddut ñeneen te sëriñ fàttali na ko waaye bokk yi dafa mel ne dañoo jël yitte ji jëmale ko ci bi sëriñ bi waxal boppam ñoo yey ñu màggal gi waaye sëriñ bi digle woon na boo déggee wax ji ni mu tegaloo da ngay xam ne digle na ko génne asaka ba noppi door a màggal si def ca la nga cay def sëriñ mag nag bindoon na ne asaka ñi lañu koy jox loolu mbindum sëriñ Tuubaa la wa hiya tusrafu ila 8 adaduhum qad jaa fi alqurani dil faqri wal miskini thumma al aamili muallafi al qalbi kama fi naqli
wa fi riqaabi wa li gaarimin wa fi sabilihi wa bni sabili yaqtafi. loolu waxi Sëriñ Tuubaa la, mbindum Sëriñ Tuubaa. kon bu fekkee daa jëkk fàttali asaka ci alal yi nga xam ne dañu koy am te yii dañu ko ñaanoon yàlla, yàlla jox ñu ko te yàlla rek ko mën a joxe. yenn yi ñu fàggu ko ci suñu góorgóorlu, yàlla jox ñu ca lu mu joxut suñuy moroom ya ko doon wutandoog ñun. foofa sëriñ bi joxe na fa, joxañ na fa bataaxal bu leer nañ balaa kenn na ñëw ci màggal gi na génne asaka ba noppi. noonu la wax ji tegalooye. waaye bokk yi jël nañ soñ ñëpp joxe asaka bi ñëpp waroon a def ay avant première di ko siiwal ne sëñ bee ko wax nañ ko jotali ba ñëpp dégg ko. teg fa waxi sëriñ bi nga xam ne moo waxal boppam nu Sëriñ Tuubaa fonke màggal ak lu mu ca diggee. waaye gan ngam doon am daal daa mel ne lañ amoon lépp ca lañ ko def, ñañ amoon ñëpp ca lañ leen woo ba bu màggal gi ñëwee xawma ku ñuy wooti ndax woote woon nañ loo xam ne matagul ay bis. loolu moo bokk yi lu mat a bàyyi xel la. waxi sëriñ bi ni mu koy tegalee day layoog ñëpp nañu génn asaka yi jox ko seeni borom. ndax lan suñuy bokk jullit yi ko aajowoo ñu dimbandikoo ko am luñ màggal seeni ñun. benn ñaareel ba it moom ci boppam waxal boppam ne nañ nit ñi ñëw ci bis bi mu daan fàttali te fekk ko fi te yàlla na ko fi yàgg fekk. ñu ñëw ànd kook moom sant la ci Sëriñ Tuubaa yàlla. ba ca topp mooy ñu teertul ko ganam. waaye daa mel ne bokk yi yitte jëpp ca loolu la gën a dem te moo ne Tuubaa yeyoo na lépp lu baax. waaye bokk yi Tuubaa yombuta dolli lu mu amutoon, yombuta defal lu mu amutoon. Tuubaa daa noppi ba noppi ndax mooy nit ñi te nit ñi xol yi nangu na te dootu bañ. xel yépp set na wicc ci topp joxuñu sëriñ bi ak fu mu mën a jëm ñoom topp ko rek lañ fas yéene def ci kaw positif bu dëgër. waaye bokk yi Tuubaa yeyoo na kon ay teggin yi mooy lan bu sëriñ bi ne nañ ko gàttandul ganam. gàttandu gan ci Tuubaa ku ne xam na na mu war a demee. nu mu war a demee mooy fukki mètre yoo gis yow dox gis kuréelub xasida ñu woon koy lii lañu am. ndax bari na dëkk yoo xam ne bu ñu teetu seen gan bu ngeen ginee cëpp li ñu koy jëkk a jox mooy la am ca dëkk ba. am na ñoo xam ne tàndarma lañ koy jox ndab lu fees ak tàndarma moom la waa dëkk bi am. am na ñoo xam ne ndab lu fees dell ak meew lañ koy jox. am ñoo xam ne ay fleur lañ koy jox. am ñoo xam ne lu kenn xamut lañ koy jox yu baree bari kenn ku ne la am lay jox nit mënut a joxe lu mu amul. waaye bokk yi fu ñuy teertulee Sëriñ Tuubaa ganam mu fees dell ak jaxasoo góor ak jigéen, fees dell ak tëgg ak fecc, fees dell ak i tàccu. loolu bu ko sëñ bi ba ko sëñ bi wax loolu taxutam muy wax. kon su benee ne su sëriñ bi ne nañ ko teertul ganam guy ñëw Tuubaa ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi fam nekk lay bëgg nit ñi déggee fa mooy jaadu na bu fekkee jigéen mënut a nekk ñëw nañ leen ber kenn ku ci nekk sol col mu yiw sol mu jekk. góor ñi ko ci man téeméeri mètre yow dox gis benn kuréel ñii di yëkkati asiru ma al abraar hiina asiru, ñii di yëkkati yaa jumlatan qad sallasu bi dalali. ñenn ñi di yëkkati yi nga xam ne yépp sëriñ bi daf ciy wane tawxiid ju dëgër jum fas digganteem ak boroomam, bëgg ku wér gu dox digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñaax gu muy ñaax murit yi ci jaar ca tànk yooye. loola la ganuk Tuubaa gu sëñ Tuubaa di gàttandulu yaayoo ci Tuubaa. moo tax ñu wax ne bu ñu àggee ci magal gi jàmm yàlla nañ ko fekk te jàll te weesu ko ci jàmm. sëñ bi digle na ci ay bernde, waaye sëriñ bi it loolu wax gi day dellusiwaat fa mu nekk lay diglee ay berndeem. berndey lan berndey ruux. ku ñëw nañ ko berndeel ba buy dem ak ruuxam beesaat peq ci pas-pas bu dëgër digganteeg yàlla. ndax bis bi doon nañ ko waxtaane keroog li ko lal
bind bu rëy ngi ci boo xam ne nit war na ci daas saa su nekk ak ruuxam ak jéem a daan bakkanam ak bañ di ñaan rek di fi yàgg di dem rek te xam ne fii fu ñuy jàdd jàll daa am lu ñu fi war a def ak nu ñu fi war a nekk rek loolu la ko sëñ bi jàpp woon ba ñu ne ko cas yóbbu ko tàggale koo ki bokkam tàggale koo ko njabootam ak i waa këram. am na ci ñoo xam ne defoon nañ dutuñ ko gisaat am na ñu leen daan ñaawal naan seen bàyyi dem na dutu leen ko gis wala seen mag na dem na dutu leen ko gis wala seen sëriñ ñàkk ngeen ko dem leen seeti keneen. moo tax bernde ko ruu ak bernde ci wàllu jikko ku ñëw Tuubaa su delloo buñ ko ne nu màggal ga def jurut muy wax nañ ko xool ne leen xool leen ma rek ñu tàmbali koo xool di gis ne moom ba mu màggaleegul ak bi mu màggal see am na ko wute lool ndax ku naqari deret la woon daawul jéggale te ba mu jógee ci màggal ak léegi lu ko waaye def mën a jéggal naa la daawul nangoo bokk dafa siisoot saa bu màgg gi jàllee màgg ak léegi dañuy gis ne lu mu yor lu mu tuuti tuuti mu ne ay ci leen barkeelu leen bokk yi waaye ñii dalalaate it war nañoo ragal yàlla bu baax ñii dalal ndax bu fekkee nit ki day jóge fu sore sori ne day màggali Tuubaa waaj ko ca nam ko war a waaja moom ci ay yéreem akum colam jënd kurus ci yoon wi jënd sajaada jënd ab téere ci yoon wi ëndale mu ñëw fekk kër gam dal nekkewuñ fa dara lu dul lu mel ne la mu bàyyi fa mu jóge woon loolu it yan bu diis la boo xam ne sëriñ bi mën na ko layoo ak ñi nga xam ne ñooy dalal gan ñi ndax gan moom bu ñëwee bu nee tekk ab diir jikkoom da koy taxaw ci buntu kër bi nekk loolu xekk ma wolof la su yàggee tuuti mu ñëw ci buntu néeg bi su yàggee génn mu ne ko génnal wala ma dikk su génnul mu fekk ko ci biir néeg ba bu fekkee nag la mu dëkkee woon ca dëkk ba mu nekkoon lañ ko fekkaat la fi fekkaat ñu mel nañ meloon kooku daanaka jëwtul muy ñëw mën naa toog bañ a màggal si moo gën ci moom. moo tax berndeyroo ak jikko ak jëflante bu rafet rafet war na ñi nga xam ne ñooy dalal gan ñi bu baax a baax a baax a baax te du leen wàcc ndax kat jamono yi laata yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw li arab yi tudde woon bernde su masaan agsi lenn rek lañ fay tere te ab safaanam lislaam da koy bañ rawatina murit da ko war a gën a bañ am na lu arab yi daan bañ ci seen bernde mooy ku daanu ki teen bi maanaam ñu rey ni daane ko ci teen bi mu yàq teen bi kat waaye leneen lu fa way bëgg kenn du ko fa tere ma nga fa ne gàññ loolu nag googa bernde nag safaan bala Sëriñ Tuubaa santaane ñu bernde ko moom la Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidi Mokhtar digal murit yi ñu berndeel ko ganam yi safaanab lool nañuy lekk di naan ne ko ñoo ngi doon defe tamit lu dagan di gis lu dagan di waxtaane lu dagan di dallu ci ak lu dagan di dallu ci lu dagan di ko fi dund ba ma ñuy dal su boobaa su fekkee barkelu nañ ci bu wér a wér a wér te caaxaanuñ ci yàlla mën naa def bala ñu ko reesal bala moo rees ci lu baax lañ koy reesal su ko defee nag lay suuxat la ñuy war a lekkaat mooy li fi waaj a jële ci ay jikko yu rafet ak mbañum rus ak ruugu dund moo tax ñun ñi nga xam ne dañuy fekk ci Tuubaa war nañoo sant yàlla bu baax a baax ndax coono yu baree bari wàcc nañu ci màggali ba ci jëkk mooy fexe ba màggali ñaareel bi mooy màgg gi tas nga bëgg a ñibbi ñetteel ba mooy fi ngay dal ndax bokk yi ñi dëkk Tuubaa tey dalale fuñ dem danañ xam li kii dalale di daj moo tax néew na lu ñi dëkk Tuubaa dem fi barab di fa nangoo yàq ndax dañuy xam ci li nekk ci dalal nit waaye nag bokk yi nañ ci bàyyeewaale xel ne ku la ne dama lay seet si yow kenn bokkut ak Sëriñ Tuubaa mu la joxoñ ne la dalal gan fa mu nekk lay wootee moo tax war nañoo waggar bu baax a baax dëkk bi ci kaw teggiin yi lislaam laaj ci diggante nit ak mbokkum jullitam na mu war a jëflanteeg moom ak la mu war a séq ak moom lépp moo tax ñi dénkaane it ne ñi nga xam ne dañuy màggal si buñ ñëwee am na lu leen fi war ginnaaw sëriñ bi diglewut kuy màggal si mu ëndaale dara daa digal ñi ñuy fekk si ñu taral leen ñoom it dañoo war a yem ci ay loxo bu ñu ñëwee doon bañ a doon gan yi yewi ay bëy ak i xar ak i ganaar moo tax
ñuy fàttali ne sëriñ bi digle woon na ne ku màggal si na jàng alquran te alquranul karim tudd na ab lim ci ay kaamil loola it du sut fa rek tudd ko noonu ngir jàngalu alquran rek waaye digle ak tere la boole. sëriñ bu mag bi daa am ku ko joxub kaamil ku ñu xam mu taf ko ci ëpp dënnam ne ko lu mel nii nga ma jox de su ma soñoon moom la ñu may jox ndax alquran ku la ko jox digal na la tere na la. moo tax bu ne jàngaleen alquran digle na ci kaw ndigalu alquran waaye tere na li alquran tere lépp. moo tax ab yar digle wala ne ko ci ndax alquran nee na bokk na ci nii dunde ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy boo nekkee ci peggam bu mu dégg sa kàddu. yaa ayuha alladina amanu la tarfau aswatakum fawqa sawti annabi wala tajharu lahu bilqawl ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun inna alladina yaghudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. moo tax teggin yi nga xam ne moom la ñuy dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fépp foo xam ne dañu faa wooteel fa yàlla teggin yooyee barab ba yayoo na ko bañ a xat-xatloo bañ a buuxante. sénégalais nag am na lu siiw ci moom lool mooy yàkkamti fépp foo xam ne dañu ko tëj buñ ne lu ne ci biir ki jëkk ne xawma lu fi nekk moo fa dajale nit ñi ndax ku ne dana jéem a xam la fa nekk lu mu doon ñu toog fa di xaar te bu ubbee lu foofu yaatu dinañ xat-xatloo ci bunt bi ba dana am ñu du ñàkk ñu sa ay gaañu am na ñu def ay seeni ci ay dirasaat yu xóot ba ne Sénégal rek ngay gis ab arrêt-car boo xam ne car bi day taxaw nit ñi daw wuti li car ndax lan yàkkamti jël sa place ci avion bi ba toog salle attente ba seen avion bi mu taxaw ne nga xam ne wóor na la yow sa place nga ca ñu ubbi bunt yi ngay dawaat di jëkkantewaat place nga ne sénégalais moo ci gën a siiw. rawatina nag bu ñëwee ci barab yoo xam ne barab bi ni mu toll woon lay toll du yokk te nit ñi dañuy dolliku ku fa ñëw war ngaa bàyyi xel teggi ni barab benn ñaareel bi it ñii néew doole te jariñu indi leen fa nga bañ leen faa lor te it buñ ne sëriñ bi it nañ ko jox loxo te jóg mu wóor la ne yow pas-pas bi la yëkkati su fekkee mënu laa may li ngay bëgg ci sëriñ bi jox ko loxo fóon loxoom bi mar loxoom bi wala sax nga màtt ko du la ko may. kon ñu bàyyi walla xel bu baax ñi génnee gutoon asaka xam ne sëriñ bi diggal na leen balaa kenn màggal si nga génne asaka la ca des lew na la lu la soob mën nga ko cay jox yàlla lu dul yàq ko lu dul yàq ko rek sañ nga ko su ko defee li ciy topp mooy anam gi nga xam ne moom la ñuy gàttandoo gani sëriñ bi it ñu gën koo bàyyi xel ba mu gën a dëppoo ak teggiini dëkk bi ak teggiini sëriñ bi koy dégg te du ko neex te du ko mën a bàyyi te du ko mën a mettitlu du ko mën a naqarlu. teertu ganuk sëriñ bi daal bokk yi alxuraan dara jiituwu ko ci njàng mu neex ci ay rajo yu xumb ay kuréeli xasida yu jàng xasida Sëriñ Tuubaa njàng mu teey te neex te di ko way yu sell ba noppi melokaan woo xam ne ku la gis xemem a jaxasoog yow te ñuy ber góor ñi ak jigéen ñi waaye tekkiwul ne fu président jëm fépp a yam rek dañ koo war a teertu di tëgg di fecc di siffle waaw xanaa président du taalibe la ñun président kay li taalibe yi bëgg lay bëgg déglu ay xasida gis ñu jàng alxuraan gis ñu melokaan wu rafet waaye lu tax Sénégal moom par la force forcément fu président di jëm ay sabar moo ko war a teertu ndax lan rawatina ku jëm Touba nga xam ne ab murit la wax ne moom la ñëpp dégg ko mu jëm si Touba góor ak jigéen di jaxasoo te loolu dañ koy bañ Touba Sëñ Touba tere woon na ko Sëñ Touba Sëñ Abdou Lahad moom ñam bokk leen Touba tere woon nañ tàccu ci mbedd yi te tàccu néew na lu muy am te amul ku ko gunge muy am ndënd waaye lu tax bu gan di ñëw daal bu dee président de la république tëgg ak fecc ak jaxasoo góor ak jigéen bi ñuy bañ bi ñu ñëwagul dafay dagat bu demee ñu wéyat loolu ab laaj la boo xam ne ñi ko mën a tontu war nañu koo jéem a tontu te delloo si waat xel yi xam ne Touba Touba la sëriñ bi la yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. bokk yi gannaaw ba nu sant yàlla julli ci yonente bi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam
noo ngi bal xaq bokki jullit yépp di balu xaq ñépp yàlla noonu yàlla boole jéggal bokk yi bis bi nga xam ne moom la ñuy séentu te yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm te ñu weesu ko jàmm te am ci ngërëmul sëriñ bi ko sëriñ bi lu jiitu bis bi di ñëw am na yat yoo xam ne sëriñ Touba sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar yàlla na fi yàgg te wér digle na ko benn bi moo ko waxal boppam ñaar yi dañu ko cee wuutu benn bi nga xam ne moom la waxal boppam mooy woote màggal gi fàttali jaar-jaari màggal gi ak li ko waral digle ca yam ca digle yàlla na ko yàlla jàppandalal ñépp yeneen ñaar yi ci des benn bi mooy fàttali woon na lu jiitu weeru màggal gi teru lu jëm ci azaka ñetteelu digle bi nga xam ne dañu ko caa wuutu mooy bokk yi nañu ko teertul ganam gu doon ñëw na ci jàmm yàlla na ko yàlla delloo ci jàmm te bàyyi fi ci jàmm waaye bokk yi bu ñu seetee yetti ndigal yooyu mu digle am na ci boo xam ne moom lañ jël fab ko teg ko ci kaw yépp ndax jar na ko walla déet mooy teertul ko gan bokk yi tudd nañ ay alal yu bari yoo xam ne waajale nañ ko ngan gi def ko ci te bokkut ak biir kër sëriñ bi moom moomi ganam waaye am nañu tudd ay somi xaalis yu bari ne danañ ko ci def te bokk yi mobilisation boobu mbooloo moomu ñu àndandoo def ko lu tey ñu dëkkee woon ko ci ndigali sëriñ bi di ko joxe ci fexe ba asaka yi daje ñu jox ko ñu ko war a jox te moo ne asaka santaaneeb suñu borom la boo xam ne sëriñ bi du wax lu dul lu yàlla santaane ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ Touba te sëriñ Touba dafa layoo ak ñun ñëpp ba wàcc ndax amul lenn loo xam ne ki fi nekkal sëriñ Touba dana yëkkati kàddoom santaane ko te tegu ko ci ndigalul sëriñ Touba waaye sëriñ Touba it day fekk mu waaj ba noppi la ca koo koy def rek mooy jottalil ko waaye bindoon na ko ba teg mu fi sax ba faw waxoon na ne asaka yooyu bu ñu ko dajalee ba noppi benn jàngale na asaka ni mu toll moo tax sëñ bi di ko fàttali dal na ko yàgg fàttali waaye it leeraloon na ci bind moo xam ne ba mu ko bindeeg léegi yàgg na lool ay téere la waaye am na ci bu tudd tasawudu shubban mooy fa mu tàmbalee di wax ak waxambaane yi nga xam ne dañoo toll ci di yëngutu jëm ci lu seen yoon nekk ak lu seen yoon nekkul mu ne yéen waxambaane yéen ñépp laay waxal su ngeen bañee gàcceeg ëllëg àllaaxira ak kersak àdduna lu ngeen di dugg na ngeen ci jiital xam gu leer nañ yaa ma'shara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal téere boobu juróom benn téeméeri bayit la ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar téeméeri bayit yu manqué yaar boo demee ci juróomi téeméeri lu bayit ak ñaar fukk ak ñaar jëm ñaar fukk ak ñeent ca la ne asaka bu ñu ko génnee nañu ko jox ñii tuddut keneen tuddut ñeneen te sëriñ fàttali na ko waaye bokk yi dafa mel ne dañoo jël yitte ji jëmale ko ci bi sëriñ bi waxal boppam ñoo yey ñu màggal gi waaye sëriñ bi digle woon na boo déggee wax ji ni mu tegaloo da ngay xam ne digle na ko génne asaka ba noppi door a màggal si def ca la nga cay def sëriñ mag nag bindoon na ne asaka ñi lañu koy jox loolu mbindum sëriñ Tuubaa la wa hiya tusrafu ila 8 adaduhum qad jaa fi alqurani dil faqri wal miskin thumma al aamili muallafi alqalbi kama fi naqli wa fi riqaabi wa li gaarimin wa fi sabilihi wa bni sabili yaqtafi loolu waxi Sëriñ Tuubaa la mbindum Sëriñ Tuubaa kon bu fekkee daa jëkk fàttali asaka ci alal yi nga xam ne dañu koy am te yii dañu ko ñaanoon yàlla jox ñu ko te yàlla rek ko mën a joxe
yenn yi ñu fàggu ko ci suñu góorgóorlu yàlla jox ñu ca lu mu joxut suñuy moroom ya ko doon wutandoog ñun foofa sëriñ bi joxañ na fa bataaxal bu leer nañ balaa kenn na ñëw ci màggal gi na génne asaka ba noppi noonu la wax ji tegalooye waaye bokk yi jël nañ soñ ñëpp joxe asaka bi ñëpp waroon a def ay avant première di ko siiwal ne sëñ bee ko wax nañ ko jotali ba ñëpp dégg ko teg fa waxi sëriñ bi nga xam ne moo waxal boppam nu sëriñ Tuubaa fonke màggal ak lu mu ca diggee waaye gan ngam doon am daal daa mel ne lañ amoon lépp ca lañ ko def ñañ amoon ñëpp ca lañ leen woo ba bu màggal gi ñëwee xawma ku ñuy wooti ndax woote woon nañ loo xam ne matagul ay bis loolu bokk yi lu mat a bàyyi xel la waxi sëriñ bi ni mu koy tegalee day layoog ñëpp nañu génn asaka yi jox ko seeni borom ndax lan suñuy bokk jullit yi ko aajowoo ñu dimbandikoo ko am luñ màggal seeni ñun benn ñaareel ba it moom ci boppam waxal boppam ne nañ nit ñi ñëw ci bis bi mu daan fàttali te fekk ko fi te yàlla na ko fi yàgg fekk ñu ñëw ànd kook moom sant la ci Sëriñ Tuubaa yàlla ba ca topp mooy ñu teertul ko ganam waaye daa mel ne bokk yi yitte jëpp ca loolu la gën a dem te moo ne Tuubaa yeyoo na lépp lu baax waaye bokk yi Tuubaa yombuta dolli lu mu amutoon yombuta defal lu mu amutoon Tuubaa daa noppi ba noppi ndax mooy nit ñi te nit ñi xol yi nangu na te dootu bañ xel yépp set na wicc ci topp joxuñu sëriñ bi ak fu mu mën a jëm ñoom topp ko rek lañ fas yéene def ci kaw positif bu dëgër waaye bokk yi Tuubaa yeyoo na kon ay teggin yi mooy lan bu sëriñ bi ne nañ ko gàttandul ganam gàttandu gan ci Tuubaa ku ne xam na na mu war a demee ana mu war a demee mooy fukki mètre yoo gis yoo dox gis kuréelub xasida ñu woon koy lii lañu am ndax bari na dëkk yoo xam ne bu ñu teetu seen gan bu ngeen ginee cëpp li ñu koy jëkk a jox mooy la am ca dëkk ba am na ñoo xam ne tàndarma lañ koy jox ndab lu fees ak tàndarma moom la waa dëkk bi am na ñoo xam ne ndab lu fees dell ak meew lañ koy jox am ñoo xam ne ay fleur lañ koy jox am ñoo xam ne lu kenn xamut lañ koy jox yu baree bari kenn ku ne la am lay jox nit mënut a joxe lu mu amul waaye bokk yi fu ñuy teertulee Sëriñ Tuubaa ganam mu fees dell ak jaxasoo góor ak jigéen fees dell ak tëgg ak fecc fees dell ak i tàccu loolu bu ko sëñ bi ba ko sëñ bi wax loolu taxutoon muy wax kon su benee ne su sëriñ bi ne nañ ko teertul ganam guy ñëw Tuubaa ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi fam nekk lay bëgg nit ñi déggee fa mooy jaadu na bu fekkee jigéen mënut a nekk ñëw nañ leen dar kenn ku ci nekk sol col mu yiw sol mu jekk góor ñi ko ci man téeméeri mètre yow dox gis benn kuréel ñii di yëkkati asiru ma al abraar hiina asiru ñii di yëkkati yaa jumlatan qad fallasu bi dalali ñenn ñi di yëkkati yi nga xam ne yépp sëriñ bi daf ciy wane tawxiid ju dëgër jum fas digganteem ak boroomam bëgg ku wér gu dox digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaax gu muy ñaax murit yi ci jaar ca tànk yooye loola la ganuk Tuubaa gu sëñ Tuubaa di gàttanduloo yaayoo ci Tuubaa moo tax ñu wax ne bu ñu àggee ci magal gi jàmm yàlla nañ ko fekk te jàll te weesu ko ci jàmm sëñ bi digle na ci ay bernde waaye sëriñ bi it loolu wax ji day dellusiwaat fa mu nekk lay diglee ay berndeem berndey lan berndey ruux ku ñëw nañ ko berndeel ba buy dem ak ruuxam beesaat peq ci pas-pas bu dëgër digganteeg yàlla ndax bis bi doon nañ ko waxtaane keroog li ko lal bind bu rëy ngi ci boo xam ne nit war na ci daas saa su nekk ak ruuxam ak jéem a daan bakkanam ak bañ di ñaan rek di fi yàgg di dem rek te xam ne fii fu ñuy jàdd jàll daa am lu ñu fi war a def ak nu ñu fi war a nekk rek loolu la ko sëñ bi jàpp woon ba ñu ne ko cas yóbbu ko tàggale koo ki bokkam tàggale ko ko njabootam ak i waa këram
am na ci ñoo xam ne defoon nañ dutuñ ko gisaat am na ñu leen daan ñaawal naan seen bàyyi dem na dutu leen ko gis wala seen mag na dem na dutu leen ko gis wala seen sëriñ ñàkk ngeen ko dem leen seeti keneen moo tax bernde ko ruux ak bernde ci wàllu jikko ku ñëw Tuubaa su delloo buñ ko ne nu màggal ga def jurut muy wax nañ ko xool ne leen xool leen ma rek ñu tàmbali koo xool di gis ne moom ba mu màggaleegul ak bi mu màggal see am na ko wute lool ndax ku naqari deret la woon daawul jéggale te ba mu jógee ci màggal léegi lu ko waaye dafa mën a jéggal naa la daawul nangoo bokk dafa siisoon saa bu màgg jàllee màggal léegi dañuy gis ne lu mu yor lu mu tuuti tuuti mu ne ay ci leen barkeelu leen bokk yi waaye ñii dalalaate it war nañoo ragal yàlla bu baax ñii dalal ndax bu fekkee nit ki day jóge fu sore sori ne day màggali Tuubaa waaj ko ca nam ko war a waaja moom ci ay yéreem akum colam jënd kurus ci yoon wi jënd sajaada jënd ab téere ci yoon wi ëndale mu ñëw fekk kër gam dal nekkewuñ fa dara lu dul lu mel ne la mbàyyi fa mu jóge woon loolu it yan bu diis la boo xam ne sëriñ bi mën na koo layoo ak ñi nga xam ne ñooy dalal gan ñi ndax gan moom bu ñëwee bu nee tekk ab diir jikkoom da koy taxaw ci buntu kër bi nekk loolu xekk ma wolof la su yàggee tuuti mu ñëw ci buntu néeg bi su yàggee génn mu ne ko génnal wala ma dikk su génn mu fekk ko ci biir néeg ba bu fekkee nag la mu dëkkee woon ca dëkk ba mu nekkoon lañ ko fekkaat la fi fekkaat ñu mel nañ meloon kooku daanaka jërtul muy ñëw mën naa toog bañ a màggal si moo gën ci moom moo tax berndeyroo ak jikko ak jëflante bu rafet rafet war na ñi nga xam ne ñooy dalal gan ñi bu baax a baax a baax a baax te du leen wàcc ndax kat jamono yi laata yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw li arab yi tudde woon bernde su masaan agsi lenn rek lañ fay tere te ab safaanam lislaam da koy bañ rawatina murit da ko war a gën a bañ am na lu arab yi daan bañ ci seen bernde mooy ku daanu ki teen bi maanaam ñu rey ni daane ko ci teen bi mu yàq teen bi kàpp waaye leneen lu fa way bëgg kenn du ko fa tere ma nga fa ne gàññ loolu nag googa bernde nag safaan bala Sëriñ Tuubaa santaane ñu bernde ko moom la Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidi Mokhtar digal murit yi ñu berndeel ko ganam yi safaanab lool nañuy lekk di naan ne ko ñoo ngi doon defe tamit lu dagan di gis lu dagan di waxtaane lu dagan di dallu ci ak lu dagan di dallu ci lu dagan di ko fi dund ba ma ñuy dal su boobaa su fekkee barkelu nañ ci bu wér a wér a wér te caaxaanuñ ci yàlla mën naa def bala ñu ko reesal bala moo rees ci lu baax lañ koy reesal su ko defee nag lay suuxat la ñuy war a lekkaat mooy li fi waaj a jële ci ay jikko yu rafet ak mbañum rus ak ruugu dund moo tax ñun ñi nga xam ne dañuy fekk si Tuubaa war nañoo sant yàlla bu baax a baax ndax coono yu baree bari wàcc nañu ci màggali ba ci jëkk mooy fexe ba màggali ñaareel bi mooy màgg gi tas nga bëgg a ñibbi ñetteel ba mooy fi ngay dal ndax bokk yi ñi dëkk Tuubaa tey dalale fuñ dem danañ xam li kii dalale di daj moo tax néew na lu ñi dëkk Tuubaa dem fi barab di fa nangoo yàq ndax dañuy xam ci li nekk ci dalal nit waaye nag bokk yi dañ ci bàyyeewaale xel ne ku la ne dama lay seet si yow kenn bokkut ak Sëriñ Tuubaa mu la joxoñ ne la dalal gan fa mu nekk lay wootee moo tax war nañoo waggar bu baax a baax dëkk bi ci kaw teggiin yi lislaam laaj ci diggante nit ak mbokkum jullitam na mu war a jëflanteeg moom ak la mu war a séq ak moom lépp moo tax ñi dénkaane it ne ñi nga xam ne dañuy màggal si it buñ ñëwee am na lu leen fi war ginnaaw sëriñ bi diglewut kuy màggal si mu ëndaale dara daa digal ñi ñuy fekk si ñu taral leen ñoom it dañoo war a yem ci ay loxo bu ñu ñëwee doon bañ a doon gan yi yewi ay bëy ak i xar ak i ganaar moo tax ñuy fàttali ne sëriñ bi digle woon na ne ku màggal si na jàng alxuraan te alxuraanul karim tudd na ab lim ci ay kaamil loola it du sut fa rek tudd ko noonu ngir jàngalu alxuraan rek waaye digle ak tere la boole sëriñ bu mag bi daa am ku ko jox kaamil ku ñu xam mu taf ko ci ëpp dënnam
ne ko lu mel nii nga ma jox de su ma soñoon moom la ñu may jox ndax alxuraan ku la ko jox digal na la tere na la. moo tax bu ne jàngaleen alxuraan digle na ci kaw ndigalu alxuraan waaye tere na alxuraan tere lépp. moo tax ab yar digle wala ne ko ci ndax alxuraan nee na bokk na ci nii dunde ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy boo nekkee ci peggam bu mu dégg sa kàddu yaa ayuha alladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nnabi wala tajharu lahu bilqawl ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun inna alladina yaghudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. moo tax teggin yi nga xam ne moom la ñuy dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fépp foo xam ne dañu faa wooteel fa yàlla teggin yooyee barab ba yayoo na ko bañ a xat-xatloo bañ a buuxante. sénégalais nag am na lu siiw ci moom lool mooy yàkkamti fépp foo xam ne dañu ko tëj buñ ne lu ne ci biir ki jëkk ne xawma lu fi nekk moo fa dajale nit ñi ndax ku ne dana jéem a xam la fa nekk lu mu doon ñu toog fa di xaar te bu ubbee lu foofu yaatu yaatu dinañ xat-xatloo ci bunt bi ba dana am ñu du ñàkk ñu sa ay gaañu gaañu. am na ñu def ay seeni ci ay dirasaat yu xóot ba ne Sénégal rek ngay gis ab arrêt-car boo xam ne car bi day taxaw nit ñi daw wuti li car bi ndax lan yàkkamti jël sa place ci avion bi ba toog salle attente ba seen avion bi mu taxaw ne nga xam ne wóor na la yow sa place nga ca ñu ubbi bunt yi ngay dawaat di jëkkantal place nga ne sénégalais moo ci gën a siiw rawatina nag bu ñëwee ci barab yoo xam ne barab bi ni mu toll woon lay toll du yokk te nit ñi dañuy dolliku ku fa ñëw war ngaa bàyyi xel teggi ne barab benn ñaareel bi it ñii néew doole te jariñu indi leen fa nga bañ leen faa lor te it buñ ne sëriñ bi it nañ ko jox loxo te jóg mu wóor la ne yow pas-pas bi la yëkkati su fekkee mënu laa may li ngay bëgg ci sëriñ bi jox ko loxo fóon loxoom bi mar loxoom bi wala sax nga màtt ko du la ko may. kon ñu bàyyi wale xel bu baax ñi génnee gutoon asaka xam ne sëriñ bi diggal na leen balaa kenn màggal si nga génne asaka la ca des lew na la lu la soob mën nga ko cay jox yàlla lu dul yàq ko lu dul yàq ko rek sañ nga ko su ko defee li ciy topp mooy anam gi nga xam ne moom la ñuy gàttandoo gani sëriñ bi it ñu gën koo bàyyi xel ba mu gën a dëppoo ak teggiini dëkk bi ak teggiini sëriñ bi koy dégg te du ko neex te du ko mën a bàyyi te du ko mën a mettitlu du ko mën a naqarlu teertu ganuk sëriñ bi daal bokk yi alxuraan dara jiituwu ko ci njàng mu neex ci ay rajo yu xumb ay kuréeli xasida yu jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi njàng mu teey te neex te di ko way way yu sell ba noppi melokaan woo xam ne ku la gis xemem laa xemem a jaxasoog yow te ñuy beret góor ñi ak jigéen ñi waaye tekkiwul ne fu président jëm fépp a yam rek dañ koo war a teertu di tëgg di fecc di siffler waaw xanaa président du taalibe la ñun président ke li taalibe yi bëgg lay bëgg déglu ay xasida gis ñu jàng alxuraan gis ñu melokaan wu rafet waaye lu tax Sénégal moom par la force forcément fu président di jëm ay sabar moo ko war a teertu ndax lan rawatina ku jëm Touba nga xam ne ab murit la wax ne moom la ñëpp dégg ko mu jëm si Touba góor ak jigéen di jaxasoo te loolu dañ koy bañ Touba Sëñ Touba tere woon na ko Sëñ Touba Sëñ Abdou Lahad moom ñam bokk leen Touba tere woon nañ tàccu ci mbedd yi te tàccu néew na lu muy am te amul ku ko gunge muy am ndënd waaye lu tax bu kan bi ñëw daal bu dee président de la république tëgg ak fecc ak jaxasoo góor ak jigéen bi ñuy bañ bi ñu ñëwagul dafay dagat bu demee ñu wéyat loolu ab laaj la boo xam ne ñi ko mën a tontu war nañu koo jéem a tontu te delloo si waat xel yi xam ne Touba Touba la sëriñ bi la yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin